ngeen jëf sama gaay ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag dama bëggoon wax ak waajoo ju nekk Thiès parce que duma ko may buzz bëgguma sax tudd turam waaju ñàkk jom boobu noonu nga xamante ni ci nguuru Abdoulaye Wade la nekkoon arrogant na réew na xamul boppam te mënul jàngal benn xale éducation mënul jox kenn leçon de morale parce que dafa xamadi man nag des fois duma comprendre yenn homme politique yi koo xamante ni yaa ngi suruq doo wax ci mettitu réew mi doo wax ci inondation doo wax ci dund bu cher bi ba benn opposant génn wax nga koy attaqué naan mu ngi jokk président de la république naam même bu fekkoon loolu am na est-ce que jokkoo ak Macky Sall loolu dafa nekk lu bon bul fàtte ni Macky Sall mooy njiitu réew mi mais li ngay wax yow mi xel ka ni xam nga ni li ngay wax sax gëmoo ko te xam nga ni du dëgg munoo indi benn preuve nag booy teg ci kaw table bi ne Sonko jokkoo naa Macky Sall xam nga dañuy sentir ni booy wax sax ci moom dafa am benn haine benn jalousie buy dégager ci yow sa morom la pourtant li mu def ba nekk foofu boo ko defoon nekk foofu mais amuloo xam-xam amuloo idée arrogant nga xam nañ la bu baax a baax nguuru Abdoulaye Wade fii la ñu fekk sénégalais yi nag dañ am na si ñoo xamante ni ñi gaaw a fàtte mais fàtte xaju fi xam nañ la bu baax lu ñu bëgg mooy nga noppi tëj sa gémmiñ bu fekkee mënoo joxe xam-xam noppil mais li ngay wax lépp dañuy gis ni benn inde te benn nit nga jug pour di yàq deram mais sénégalais yi dofuñu kenn doful bu fekkee da nga foog ni mën nga yëy sunu xel yaa ngi nax sa bopp yaa ngi ci ay gént yu sore sore